parce que foofu ñaari candidat lañ fa am selon le journal muy ki nga xam ne mooy Mamadou Diop nekk secrétaire général du ministère de la justice ak ki nga xam ne mooy Aliou Ndao ancien procureur spécial de la CREI ma jàpp ni foofu wax dëgg yàlla te Sénégalais yu bare sax tey boo leen doon laaj ki ñu lay proposé mooy ñu teg fa procureur Aliou Ndao mu wuutu fa ki nga xam ni mooy Serigne Bassirou Gueye parce que pour deux raisons. Parce que procureur Aliou Ndao ba muy nekk CREI dafa am liggéey bu mu tàmbali woon boo xam ni il faut muy eggali ko incha allahu rabbi parce que liggéey boobu mu commencé woon liggéey bu sell nag mais bi Macky Sall demee ba xam ni kii maanaam caaxaanu ci yëf yi te moom am na leneen lu bëgg ci mbir yi Macky ba muy jël bind décret di ko dàq procureur sax yéegu ko booba mi ngi woon en plein exercice di exercer Macky Sall dàq ko jëli ko fa mu nekkoon tas CREI yi teg ci suma juumul léegi tey procureur boobu tey yaakaar naa ne bu ñu nee maanaam kan moo war a wuutu sëñ Bassirou Gueye foofu lay ci off nag bu ñu ko yëkkatee teg ko comme profit yaakaar naa ni Sénégalais yu bare dañ ko valider beneen bi ci des mooy xam nga li ñu naan la karma existe parce que moom procureur Alioune Badara Ndao Macky daf ko dàqul yàlla def ni tey dugg na assemblée nationale ba dugg haute cour de justice bi nga xam ni. ak projet de mise en accusation bi nga xam ni Ayib Daffé nee nañu léegi dañ ko war a examiner ak tijji teg l' assemblée nationale gi te honorable député Guy Marius Sagna déposé woon ko fa mu bokk ca mais dama gëm ni tey procureur Alioune Badara Ndao moo nekk ki nga xam ni parce que OFNAC la fa làqu ci ay dossier dafa bari de fi mu ne nii rek la fa nekk ci scandale kenn xamut ni mu toll. nag yi classé 108. voilà te déjà am na ci expérience bi. am na lu mu commencé woon ci jamonoy Karim ak ñoom seen. pour man kooku tey bu ñu ko indee teg ko OFNAC yaakaar naa ni. mën na en tout cas mën na feral rangooñu Sénégalais ci lu bari. affaire bi du vengeance mais dañu bëgg yëf yi ñu jël ko ñu teg lépp ci yoon. effectivement surtout loolu. ñu am une personne boo xam ni tey maanaam lépp lu mu ciy def parce que. gis nga nit ban nga am xam-xam mais boo ragalul yàlla li ngay def bàyyi woo ci xel sa peuple toujours mooy waral ngay dugg ci giraawaale gi mais ku ne xam na ni procureur Alioune Badara Ndao bii tey jaar-jaaram fi mu jaar mën naa ni presque zéro faute tey kooku yaakaar naa ni tey bu ñu ko indee yaakaar naa ni dugal ko biir OFNAC Sénégalais li ñu fa doon jooy yaakaar naa mën naa jàpp ni seen naqar dana leen tëttu léegi nag su boobaa nag mu des beneen mbir boo xam ni parce que nag Serigne Bassirou Gueye mënul dawee noonu ak njabootam rek ñu jëlee ko OFNAC am kuñ ko fa wutul mu dem noonu tëdd jaaxaan di noppal de waaw man jàpp naa ni xama kan moo ndax Théophile mii moo nar a wutu procureur ni mu tuddati Ibrahima Ndoye xawma kan la mais kooku yaakaar naa ne su dikkee aussi am na liggéey yu bare yu koy xaar et comme li may wax rek maanaam nekkatuñu ci jamonoy layam-layami mais dañu toll ci accélérer la cadence maanaam accélérer dossiers yi te loolu la leen Sénégalais di xaaree jamono ji nii. te man dama yàgg a wax ni OFNAC bi nga xam ni moom la Macky Sall jëloon teg fa Serigne Bassirou Gueye. bis bu ñu ko tëbalee. ba génnee dossiers yi. déjà rek scandale bi nga xam ni gis nañu ko foofu ci benn dénonciation boo xam ni def nañ ko fa. ñoom waa OFNAC jël dossier bi classé ko sans suite. pour la bonne et simple raison que ni maanaam justice Sénégal daf ci ubbi ay l'enquête ba pare nga gis maanaam déjà tappale yi nga xam ne moom moo nekk foofu mais ñaata dossier ay ministre Macky Sall ak ay DG wam la ñu rangere ci tiroiru OFNAC yi parce que ñu baal ma tuuti nag te damaa xaw a soj daa mel na mais foofu noonu tey mais dossiers yooyu tey bu ñu ko jëlee mais convocation yi dina gën a bari wala dina gën a bar bokk te gaaw est-ce que xam nga ne ñu baree bari li tax ba tey gars yi mënaguñu leen a convoqué c'est parce que OFNAC bi nga xam ne moo tëdd di nelaw boobu ba léegi la mais bu ñu déclenché woon OFNAC gars yi génnee dossier ci tiroir yi mais kon da nga naan mais Sénégal kon gars yi est-ce que sàcc nañu lii ndeke kon Sénégalais yi maanaam lewal nañu fi alal gu lewul ci lu toll nii ci ay milliards. waaw moo tax Macky Sall bi mu naan dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc parce que bari nañu sàcc ay milliards yoo xamante ni si ni tey bu ci Macky tegu doon concam parce que fii ay ñu naan ay kilifa donc parce que xam nga kilifa dafa am ki ni fàng am mais ñu jàpp ne ay kilifa lañ duñu ay kilifa dañu ni fàng rek maanaam gën a fës ci Sénégalais ñu jàpp ne ay kilifa lañ alors que duñu ay kilifa dañ ni fàng ci bëtu Sénégalais yi léegi nag ñooñu nga xam ne dañuy jàpp seen bopp ay kilifa te duñu ay kilifa
Sénégalais yi teg ne ay kilifa la ñu te duñu ay kilifa parce que boo nekkee kilifa nag am na doxalin yoo xam ne quand même war nga ko jomba bañ a dox. mais yàpp naa ni ku ci mel ne procureur Alioune Badara Ndao non seulement du am seen complexe bu ñu ko tegee foofu mais dana jël yëf yi jàpp naa ni teg ko ci yoon te aussi man dama gëm ni il faut ñu def ay càmbar parce que sëñ Bassirou Gueye sëñ bi lam toogee foofu xam nga lam ni mokk foofu pendant des années. Mënuñu dikk rek maanaam jël affaire yi bazardé ko comme ça ni il faut que ñu xool caytu affaire yi càmbar parce que ñu bare bari njort nañu ne sëñ Bassirou Gueye Macky Sall daa am nu mu ko fa tege woon. parce que boo xoolee même Bassirou Gueye ni ñu ko tegee ci OFNAC ak tam durée bi nga xam ne war na faa am boo xoolee dafay ëpp sax mandat wu président bi. waaw loolu tamit bokkoon na ci li gënoon a jaaxal nit ñi. dafay nga jël di teg ko ci bërëb boo xam ni maanaam président bi fi nekk mandat dina jeex te moom kii yëpp du jeex. xam lam def moom sëñ Bassirou Gueye ak li koy xaar moo tax avant dara di xew mu buub ak njabootam. jël ay bagaasam daw génn réew mi. moom xaari fi sax yenn yi moom dafa teel a daw yóbbu ak njabootam. xam nga ñenn ñi sax au moins mën nga ni seen famille yi ñu ngi fii wala déet mais moom dafa teel a daw yóbbu ak njabootam kooku moom. xam naa ni pareegul kon mooy lii mooy man pareegu ma fii ak Diomaye mi ngi fi wala Ousmane Sonko may xalaat a tegaat sama tànk ci réew mi. kooku nag leen rek moo mën a régler kaawam mooy mandat d'arrêt international rek. tënk indi léegi moom tënk indi rek moo xew tënk indi wala fatang indi rek. waaw quand même parce que comme que dañuy def li ñuy def pare bëgg a daw génn réew mi yaakaar danañ rawee noonu. tënk indi rek. yow mën a trop de. moo tax OFNAC gi loolu aussi pour man c'est une excellente nouvelle que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ci ay décisions mais ñaari candidats yi pour man jëru ko kenn ki mooy Mamadou Diop bi la xam nga je ne sais pas. na bàyyi est-ce que du doon appel à la candidature wala. loolu la ñu waxoon ñoom loolu la ñuy waxoon mais journal bi moom li mu wax mooy que ni instant bi instant bi ñaar ñii ñoo gën a taxaw pour wutu sëñ Bassirou Gueye selon le journal nag laa wax. pour man de meilleur profil moom procureur Alioune Badara Ndao man de loolu laa wax procureur Alioune Badara Ndao man mii loolu laa wax te xam naa Sénégalais yu bari aussi tamit loolu la ñuy wax de. maanaam ñu jël sëñ Alioune Badara Ndao teg ko foofu ni ko doxalal. parce que gëm naa ne keneen ki moom taxul ma xam ko mais procureur Alioune Badara Ndao moo ëpp rigueur bi te tamit OFNAC la fa nekk Sénégalais yi yàkkamti pour mu génn yàgg na. parce que Macky Sall foofu rek la foogoon ne ay ñoñam foofu la ñuy mënti daanoo parce que bëri woon na ay rapports yoo xamante ne dañ ko produire woon jël ko jébbal ko mu jël ko teg ca concam te rapport yooyu yi ëpp OFNAC lañ ko jëlee woon ba yaa ngi gis bi muy am ak problème yaayu Fadilou Keita Nafi Ngom Keita léegi xam nga ne waaw ba jëlee ko fa parce que lan moo taxoon mu jëlee ko parce que ay rapports yoo xamante ne bëgg nañ ñu traité ko mais Macky Sall lànk dignité mayu ko moom it mu nekk bras de fer boobu moo taxoon Macky Sall jëlee woon ko fa te Macky Sall bi mu demee ba calculer xam ne mënut a def 3e mandat xam ne élection 2024 yii nii mënut a bokk te comme samp da koy ñàkk benn programme rek la tegoon. muy fexe ba OFNAC na fa teg koo xamante ne dina yokk ay pouvoir am verrouiller mandat bi mu toog defal ko ay salbulu nëbbal ko li nga xamante ne moo fa nekk te ñëpp xam nañu Serigne Bassirou Gueye la keroog yaa ngi ko doon fàttali ko fii gis nañ ne bi ñu ñemee Serigne Bassirou Gueye Mansour Faye mi nga xamante ne lànk la defoon ne du dem déclaré ji fële na le ci la génn dem déclaré ji parce que Macky Sall loolu la bëggoon moo taxoon mu teg fa sawaay pour rek non seulement yenn dossiers yi mu nëbbal ko yaa ngi gis lu toll 5 dossiers yoo xamante ne amal na solo Sénégalais yi benn dossier boo xam plus de 5 milliards ñi ne sawaay da koo jël classé ko sans suite te man li ma jaaxal mooy man naka ngay jëlee nit fal ko mu nekk OFNAC nga jox ko pouvoir même si juge bi sax su jëlee ba ci pôle judiciaire financier bii ñu traqué doomu aadama yow président ki nekk OFNAC am na droit wu ne juge bi ne ko jox ma dossier bi. su ko joxee dossier bi bu ko neexee placer mandat dépôt su ko neexee def classé ko sans suite dangay tappale mënut a passé loolu. xam nga Macky te loolu lépp Macky moo ko def. xam nga Macky Sall dafa toog ci réew mi jël dossier yéen teg ci concam. ba war a dem teggi concam. teg ci conce sëñ Bassirou Gueye daa bàyyi ba war a dem teggi concam teg concel bàyyi bas kay sëñ Bassirou Gueye jàpp ni xëy na loolu mën naa muccal gars yi pour wax la comme li nga wax sànq ci jamono boobu noonu nga gis ni ñu daan diaboliser Nafi Ngom Keïta parce que ñoom li ñu daan wax lépp mooy que ni moom Pastef la far quoi ndax doom ji alors que moom elle était là-bas ndeysaan pour def li nga xam ni mooy liggéeyam
xam nga bu fa bàyyi plus de 60 et quelques dossiers avec ordre de poursuite. xam nga Seynabou moom moo ko fa bàyyi. mais xam nga déjà loolu mooy comme li nga wax léegi ci jamono jooju nag ñoom la ñu doon campagnal waa OFNAC ak ñi nga xam ñoo fa nekk dem ba naan sax OFNAC couleuram yi dafa ñoro couleur yi Pastef maanaam ñoom dañu fa nekk di ay politiciens lañ yoo xam ni dañu nekk Pastef bëgg leen traquer ñoom. booba ki nga xam ne moom mooy nu mu tuddati Cheikh Omar Ñebbe toujours dama koy cité moom moo toog ci plateau di leen diaboliser noonu naan gars yi waa OFNAC fii la ñu far nga xam ni booba puisque ñoom xam nañu ni cette dame là amul ay caaxaan te mi ngi def correctement son travail gars yi mettre la pression ci ki nga xam ne moo di Macky Sall parce que nag booba Macky li mu santoon gars yi par force gars yi aussi bu ñu bëggee lenn ci moom parce que Macky moo politique loo gars yi demoon ba jubba élection ni ku ñu ki gagné dama lay dàq mooy que ni sàcc leen dëpp leen kees yi lu ngeen mën a def c'est pas grave mais na ngeen fexe ba bu leen perte seen ay gox rek Macky moo sàccloo gars yi mais boo leen sàccloo kenn nga leen protéger. Effectivement. yow nga jub ay élection xooloo compétence xooloo dara nga ni kum ci gagné dina la dàq dina la wàcce. ni daawul politique parce que boo nee nit ki danaa la boo bu la gagné dina la dàq te mu xool ay poosam oyof lool amul lu mu campagne. mu gis ni maanaam tiim na kees goo xam ne xaalisu askan bi la mais kooku nga yaakaar ni lan la xalaata def bu amul ngor. këpp kees gi dem campagne. léegi nag tey boo këppee kees gi campagne corps de contrôle yi topp la ba jàpp la mais nag fa nga mën a yuuxu jeewal rek mooy ca ka nga xam ni moo la sant loolu indirectement. Macky jëlee na sàcc loo indirectement. am na ci ñoo xam ne sax damay wax indirectement nii rek waaye léegi nag kooku noonu tey moo tax. ñoom bi ñu metti la pression ci Macky Sall mais amul beneen choix lu dul jëlee fa ki nga xam ni moo dina fi Ngom Keïta léegi nag bi mu demee ba war fee jógee puisque moo ci tegoon concam mu teggi concam jël concay Baye Bass maanaam teg ci li nga xam ni moom moo di dossier heureusement que concay Baye Bass moom conc bu oyof tooy la waaj da ngay ñëw rek fel sànni ci àll ba da ngay ñëw rek fel sànni ci àll ba te moom sax avant ñu koy fel moom tegg na ko boppam ba daw léegi nag lam def ca dossier nag loolu nag mooy li nga xam ni moom la Sénégal yi di xaar waaw moom lu mu def ci dossier yi ba génn daw réew mi mbokk ak njabootam. ne mes ni meen teg loolu nag dama jàpp ni ay enquête la yoo xam ni tey ñi fi nekk wala ki fa war a wuutu pour man yàlla doon procureur Alioune Badara Ndao yaakaar naa ni moo ci war a def ay gëstu yoo xam ni après dana leeralal Sénégal yi nii lii ak lii ak lii ak lii moo fa am su ko defee kenn ku ci nekk nag loo mën ci def ba jàpp ni maanaam mën nga daw dem fenn ba rawee fa ala kulli xaal di nga répondre foo mën a jaar te ñoom ñoo la ko gën a xam nga procureur boo xam ne ku tal sëñ Bassirou Gueye bu daan génn def conférence de presse ak nel bi nag wato sëñ bi wat nel bi ba nel bi di leer xet gaañ di wax di jàkkaarloog sénégalais di xulleeku jàpp ni loolu mën naa tax nit ñi ragal ko xam nga ñoom man li ma ci gën a metti mooy arrogance bi ñu àndaloon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye faloo maa ngi gis booy di ko vaar maanaam la mu doon wax avant ak li mu wax après président Diomaye faloo nga xam ni ñoom à l'époque surtout président Diomaye maanaam ni ñu ko xeebe woon ak yenn Pastefien yi ni leen xeebe woon sëñ bi di leen minimiser nga dem ba kooku nga naan xeeb di ko minimiser tey mooy sa kilifa ngay génne di wax di xiin di xool naka nga koy parce que yow xam nga ni maanaam ki toogoon foofu daan la protéger ba tax loolu neex nga koy def jóge na fa ka nga daan minimiser dem bu daan ko xeex moom moo ko utu foofu noonu doole bi mu amoon démb ba ci démb moom la waa ji yor après nga xool gauche xool droite xam ni fii doo nekkul fooy baaxle nga takk say valise dem génne réew mi moo tax tey jii wax dëgg yàlla OFNAC moom Sénégalais yi ñuy xaar dossier avec impatience quand même maanaam yàkkamti nañu lool gars yi yëkk ci dossier yi ñu ko bëcc ci taabal yi ñu xam nag maanaam Macky Sall la mu daan teg concam foofee naka la fa demee xam nga Nafi Ngom Keïta ku mënoon invité instant bi yu am exclusivité bi da nga dégg lu garaaw la ko wax bu nangu woon invitation ba kenn invité ko fii ba mu toog wax exactement les choses maa la ko wax loolu nag la Sénégalais yàkkamtee xam moo tax fi mu ne nii quand même ma jàpp ni tey voilà yaakaar naa ni dinaa ci bari morom de ki nga xam ne Souleymane Ba
aussi moom nee na procureur Alioune Badara Ndao daa ci bari morom kay. dañ ci bari morom. moom kay ak kuñ fa mën a teg moom buñ ko xasee ba teg of nag moom nañ xoolaat porte yi bu baax. maa la ko wax porte de sortie tëj porte yi ndeysaan xoolal cette dame d'affaires rek. parce que tout simplement maanaam mel ni ki sa ko maam doomam di fajulu kat amul droit def politique. amul droit def politique dem far aussi fu ko neex. Fadilou Keita dafa am droit def politique bu defee politique aussi dafa am droit far fu ko neex. gars yi diaboliser ko ci parce que mi ngi doon def son travail. diaboliser ko jaxase ko ak Macky Sall jëlee ko foofu. moo tax bi muy def passation de service discours bi mu tenir foofu. ci CDC. waaw ba tey dafa resté ci mémoire sénégalais yi. nga xanaa moom nit ku jub kuy wax dëgg boo ko dégloo rek da ngay xam ni kii li muy wax maanaam dëgg ju wér kéng la tey ci xol bi la ko jëlee. mais boo nekkee ci tàppaleeg juuj taaj xoolal sëñ Bassirou Guèye ay procureur Amadou Diouf bu ñaan ngeen def conférence de presse wala ay Cheikh Yérim Seck bu ñaan jaay garaaw la ba ñëw fii def benn entretien wala def benn émission sëñ bi da ngay pare Sénégalais di la dammat benn par benn te li lay dammati lépp ci ay fee lañ koy teg doo ci mën dara moo tax nekk ci njub rek ko woon moo tax cette dame là quand même bu ma gisee ñenn ñi politique rek tax ñu bëgg koo diaboliser mais xam nga ni politique mën na lu ne. moo tax Macky bëgguloon ku baax bëgguloon ku jub bëgguloon ku am xam-xam. Macky ñi mu soxla woon mooy ñi nga xam ni tey dañu nekk ay marionnettes yoo xam ni Macky fu mu leen bëgg a jëmale rek. maanaam foofu la ñuy jëm moo tax booy xool ñi gënoon déggal Macky Sall. doon ko gën a jaamu ñoo gënoon a jege ñoo gënoon a am ay privilèges ci Macky Sall seetlu li ma la wax. Macky bi muy soogee ñëw en 2012 ay kàngam ñu ko waroon bari woon ay kàngam mais dañuy dem kàngam yi di dem benn par benn. di rocceeku. bokk na ci Alioune Badara Cissé. di dem benn par benn. ba ci Mbaye Ndiaye. ba kenn desatu fa. mu dese ay yaaseex yoo xam ni ma sàcc sa terme bi ay wujaa yoo xam ni maanaam ñoom lenn képp leen intéressé mooy seen njariñal bopp. léegi nag après. ba mu demee ba à la fin nag ci lay soogay rendre compte que ni def na erreur def na njaaxum yu bëree bëri te njaaxum yooyu nag du yem ci 2024 bi kese mais dana ko topp di ko topp ba biir bàmmeelam xanaa moom Macky Sall li mu def nii bu yaakaaree ni fii rek lay yem. waaw se trompe lourdement de maa gis Cameroun seen président conseil constitutionnel su ma juumul la génn àdduna benn Cameroun ne posté daan ni que son âme se débrouille. se débrouille. nga xam ni kii nag mere woon na waa ji waay. mere woon na Sénégal tamit gëm naa ni. nit dana fi dee gars yi ni ko sa katoon naam sa débrouille de demal débrouiller yàgg sa borom. alaa ji doxalal demal lijjanti ko am na solo. mise en accusation bi nga xam ni Ayib Daffé mi ngi ko doon annoncé ne war nañ ko càmbar ngir mu jëm ci Macky Sall démb du ma gis Abdou Mbow bi mu toogee ci Faram Facce jàkkaarloog waa jooju nga xam ni waaw dafa mel ni parce que dafa am problème personnel ak waa Pastef mais dama gis maanaam bi ko sawaay laajee question bu jëm ci loolu li mu ko wax mooy loolu maanaam gisoo kenn ku bokk ci gouvernement bi ne ca kaw koo xam ne da koy wax ñi koy wax mooy wujaa ji ngi gis rek moom daal jàpp na ni maanaam saaru Fadilou Keita gi nga xam ne ñoom maanaam dañoo tiit di wax rek waaye loolu noonu ñi nekk ca kaw maanaam ñi jiite nguur gi te ne ca kaw seen fukki xel ak juróom-ñaar xalaatul maanaam ñu ni dañuy jëli Macky Sall wala. mais loolu bu ko waxee waxul dëgg ki wax loolu mooy. ki jiite groupe parlementaire Pastef. muy Ayib Daffé. Ayib Daffé lay wax wujaa. moom de lim jàpp. Ayib Daffé nekk député comme moom à l'Assemblée nationale. ay yore majorité nag. effectivement 130 députés. nekk président groupe parlementaire Pastef les Patriotes à l'Assemblée nationale. moom moo wax loolu de. waaw li mu jàpp maam gars yi dañuy nekk nii di wax rek waaye ñi ci kaw ñoo la gën a xam ni seen fukki xel ak juróom-ñaar mooy leen. pour man xam nga nit ki li mu tàmm di def. nit ki li muy tàmm di def. waaw bu ko keneen defee day yaakaar la mu daan def moom la def xam nga ñoom seen i mbir bu ñu ko daan def. waaw maanaam ñu ñàkk fayda la ñuy commencé ci affaire bi. di ko lawal muy jëm kaw di ko jéem a ñemeloo Sénégalais yi ba Sénégalais yi dégg ko ñu ngi soog a def. nga dëgg dañ daan testé dañ daan sonné les Sénégalais quoi dañ daan sonné la ñoom seen i mbir noonu lañ ko daan defee léegi nag jàpp nañ ne fañ daan jaar ñii bu ñu dikkee foofu la ñuy jaar moo tax moom su mbir yi amee mu jàpp ñii ay wujaa lañ nag waaye ñoom xam na ne ñii ay nawleem lañ te nawle yu saf-saf parce que ñoo bokkoon 14e législatif bokk 15e législatif bi. bu demee Ayib Daffé ak Guy Marius Sagna
day caaxaan rek moo la gën a xam ne yaa ngi ci tànki Macky Sall de. waaw gars yi daa mel ni fi mu ne nii xaw nañoo tiit de. yaa ngi ci tànki Macky Sall de te xam nga assemblée bu am 130 députés saa waay. te mu ci benn député boo xam ni maanaam lenn rek moom ngay xaar à ce que ñu indi fi lenn loo xam ni pour topp Macky Sall. député Pastef ñoom ñëpp fi mu ne nii amu ci kenn koo xam ne daañu fa indi. projet wu mise en accusation contre Macky Sall ngay am lenn loo ci layam assemblée boo fekk moment Amy Dia. ak li ko Macky Sall def. diñ la force spéciale. mën naa ne presque yàq sa àdduna boo nekkul woon ku forte lool mën naa ni fa ngay jaaree yàq sa àdduna parce que moment Amy Dia man bi ñu ko tëjee rek laa xam ne ñii ci famille bu brave la ñu bokk sa fille bi nga xam ni moo doon. ñëw ci manifestation yi di dem plateau télé yi di ko défendre mais da ngay xam que ni maman Amy Dia kon ni mu mel moo tax mu mën a jur lu mel nii macha allah nga dem assemblée nationale boo xam ni da nga fay fekk kan ñu ni la Cheikh Bara Ndiaye moom aussi Macky tëj na ko ci kaso bi. ak procureur Alioune Badara Ndao li ñu def doomam moom mu taxaw wax publiquement ne problème bi mu amoon ak Macky Sall wóor na ko ne moo tax doomam ñi jàppoon ko tëj ci kaso yi durant manifestation yi. waaw lu ne mu jéem ko mënut a sotti. effectivement. nga demaat ci assemblée nationale da nga fay fekk ki nga xam ne mooy Omar Bamba Diop bu Modap Macky Sall te aussi jàppaat ko tëjaat ci kaso bi parce que rek dafa nekkoon di coordonner Modap maanaam doomu daara patriote yi nga xam ne ñooñu kenn mosul leen a gis ñuy engagé wu politiquement Ousmane Sonko kese am lu ni mel. nga dem ci assemblée boo xam ne maanaam la nga fay fekk ci ay victimes Macky Sall kenn xamut ni mu toll ñooñu nga xam ne Macky rek la ñuy xaar jamono jii nii